lu soxal mbirum chroniqueur bi la di Cheikh Bara Ndiaye ni ki démb rek ci waxtu yi la ñuy xamle ne daal dina am li di liberté provisoire waaye bu ñu sukkandikoo ci ay avocat doon xamle rek ne ki la di Cheikh Bara Ndiaye liberté provisoire boobee tegtalewul ne mënees na génn kaso ndax li ñuy xaar moo di parquet maanaam ki nga xam ne moo di procureur waaye lu ni mel xibaar bi nga xam ne jotaat nañu ko mooy ki la di parquet bu Dakar dafa dal di gàntal li nga xam ne moo di liberté provisoire boobee nga xam ne mayoon nañ ko ki la di Cheikh Bara Ndiaye moom Cheikh Bara Ndiaye daanaka weer wala sax lu jege ñaari weer mu def ko ci kaso gi ñu tegoon ko loxo ginnaaw événement yi nga xamante ni amoon na fi ci début juin 2023 ginnaaw bu ñu jibalee àtte bi dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr lu ni mel doon xibaar boo xam ne wàcc na fi léegi coow li Sénégal TV di leen ko toppal ngir lu ci bees ñu indil leen ko. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.